Rewmi 24 TV. Bismillah dal leen ak jàmm ci xibaar mercredi 3 avril 2024 mu mel ne jamono yi ñëpp ki ñuy xaar mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye 5e président bi nga xam ne war na amal ab adresse à la nation mercredi 3 avril bii à partir de 20h00 ñëpp di ko xaar ngir suba ci 4 avril bii nga xamante ne moom la ñu fas yéene feete kon mu mel na jamono yi ñëpp ki ñuy xaar rek mooy son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xamante ne ñëpp la ñu xaar rek mooy adresse à la nation bi nga xamante ne fas yéene ni ko def niki tey jii bu 20h jotee mu doon loo xam ne ñu bari ci askan bi jamono yi ña ngay xaar boobu adresse à la nation niki tey jii mu am solo ci li nga xamante ne rek mooy war naa xew suba ci défilé 4 avril bi nga xamante ne rek war naa am niki suba ci 4 avril ñu daal di koy déglu moom mi nga xamante ne moom mooy 5e président Bassirou Diomaye Diakhar Faye.